Asan Salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni. Sëriñ Tuubaa man duma wax ay waxam man Seydina Jibril man duma wax waxi Sëriñ Tuubaa ndax man sëriñ bi man dama ëpp man sama jëmm ji maanaam tuuti naa man sama jëmm ju xeebu ji man d'après li Sëriñ Salaam bu njaareem xamal ñu Sëriñ Tuubaa man Sëriñ Tuubaa dama dul waxati ci moom dara ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la mu doon moom ku ko wax bokkaale ëpp na man duma waxi waxam ndax li tax man duma waxi waxam mooy Sëriñ Salaam bu njaareem umpule woo leen ci Sénégal yi ñëpp xam nañ ni mu toll fa yàlla ku yàlla musa yónni ànd na ak yow ci liggéey yi bokk ci 124 000 yonent yi ak dum bi bokk ci jëysun moom sëriñ bi wulul asmi ku ci nekk mu liggéey na la bokkoon ci malayka yi waaw malayka yi nga xam te ñoo nekkoon ba juróomeel ba asamaan daan sànni xeer ak picc ya daan ñaye bëggoon toj kaaba ga ci sa amtara kayfa moom ci boppam ci malayka yi la bokkoon waaw nga xam te si lépp lu yàlla musa sàkk ci lu baax rek sëriñ bi mën ngay lala ci loxoom waaw dana ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci saxaaba yi ànd ak yonente yàlla Isa ibnu Maryam bokkoon ci gaal yonente yàlla Nuux ko sëñ Seex naa ma ko wax yii yëpp Sëriñ Salaam bu njaareem am ko ci grat dëxëñ ko wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama waajuru góor ci baatin man doomu baatin Sëriñ Tuubaa laa waaye loolu luurul bett kenn ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan ñëwoon démb ñëpp ñëwaat nañ ànd ak man ci liggéey bi muy gaay Badaar ya waaw ngeen gis sëñ Fallu Mbàkke ca la bokkoon waaw Baay Jibril Fay ca la bokkoon sëñ Mor Ngom Fay ca la bokkoon gaa yooyu yëpp bokk ci ndaw yi Sëriñ Tuubaa yi waaw Sëriñ Salaam bu njaareem wax ni man échantillon Sëriñ Tuubaa laa yàlla damaa sàkk maanaam li muy rëy sëñ bi li muy rëy ko rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaat ak i maqaama moom Sëriñ Salaam bu njaareem yàlla ndekete da koo sàkk ngir fayee ko Sëriñ Tuubaa yàlla da koo sàkk ngir fayee ko Sëriñ Tuubaa maanaam bi Sëriñ Tuubaa liggéey yàlla ba suñu borom nag ndeysaan big ca moom big ci Sëriñ Tuubaa daa toog ba mu yàgg mu ni ko xaaral ma ñëw bégal la waaw daa dem nag sàkk Seydina Alxasan Salaam jam ni ko am kii laa la fayee naa la kii ku mel ni moom musta am Sëriñ Fallu Mbàkke wax na ko ni ko lii nit ñu weex ñoo ko doon aaye ñun dañ koy doog a aaye te ay googu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax suñu borom may ni ko moo tax Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax bu doon moom daanaka duñu am alxasan ndax yàlla ci boppam Sëriñ Salaam bu njaareem ci boppam moo wax professeur Kanouté wax ko maam Góor Njaay te maam Góor Njaay konte xamantewul te konte du murit mu ni ma sëriñ bee ni ma man suñu borom damaa sàkk ngir fayee ma Sëriñ Tuubaa ba doyul Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon doyul de ah Sëriñ Salaam bu njaareem bés ci témoignage yi bàyyi Sëriñ Tuubaa mbay loxo yaa mun ko Sëriñ Tuubaa mbay gëj naa laa gis Sëriñ Tuubaa ni teg Sëriñ Tuubaa mbay kooku xam naa Sëriñ Tuubaa ko tuddee mu ni ko bàyyi Sëriñ Tuubaa mbay moom naa mu ni ko damaa demoon ci pays Sëriñ Tuubaa maa nga fekk mu toog ak taalibe yi maam toog ak maam Sëriñ Balla Coro toog ak maam Cheikh Anta ak buur Sëriñ Kumba Ndoofeen Juuf ak moom nee na mu teg ñeenti kaas yi nag wurus la braada ya wurus la muy xel ay naan yu weex di jox jëmm yooyu fa toogoon nee na bi ñëwee ba ci man joxuñu ma ci misaal nee na ma ne ko Mbàkke lu tax joxoo ma ñu Sëriñ Tuubaa ni ko daal di xool Lawhul Mahfuus ni ko boo ci naana doo dellu te yow da ngaa war a dimbali jàpp ñi te dund dafa am njariñ te Baay Raba Saa wax na ko ne Sëriñ Salaam nee na ko maanaam demoon naa ci pays yàlla yi ba bëgg teggee noonu nga xam ne du ma bàmmeel doo mel ni si amoon futuy taal ci misaal waaye Sëriñ Tuubaa ma wiñ ñi Sëriñ Tuubaa moom ma wiñ ñi ni ma dellul àdduna ndax yomal xiyaam kul fu pay maqaama dala ëpp lu mu defar te lii ma wax ci xel yooyu mu doon xel ataay yu weex loolu professeur Libaas Laay ji wax na ko da sëriñ bi ko wax Libaas Laay du am murit libaas ne si mel ni ko libaas teg naa sama loxo ci Kaaba ga talaata bee passé damaa demoon ci pays Sëriñ Tuubaa maa nga fekk muy xel li may ataay ji weex wax ju mel ni la wax waaye doyul bay mbay sekk mbooro sama waa ji maa ngi koy ziar wax na lu ñu mel
même wax ji mu suñu coor damaa demoon ci seen ko damaa demoon ci pays Sëñ Tuubaa fekk ko muy xel murid sadi xëy ataay ju weex waaw nga xam ne wax na ni ci témoignage yi ne Sëñ Tuubaa fekk naa ko si Sidratul Muntaxaa ci njowaan wurus ko mu tocc ko guyal yëpp toog suuf waaye duy ca Baye Mohamed Seck nga xam ni bokk na ci jëmm yi nga xam ni bokk na ci njëkk indi jamaatu Ibadu Rahman ci Sénégal wax na ko ci témoignage yi nga xam ne moom gëm woon ay affaire soufisme ak yooyu ay tasawuf ak yooyu gëm woon yooyu daal waaye Sëñ Assane Samb bu Njaaréem da koo convaincre Baye Mohamed Seck gëmatul ku du sëriñ bi doyul day xabre yi bu gaa yi dem Sëñ Assane Samb mooy daanaka mooy ni jiite sëñ bi Assane Samb bu Njaaréem képp la gëm jëmm jooju nga xam ne moom moom ci boppam bi ko si Issa Niang laajee ni ko waa Sëñ Assane Samb bu Njaaréem lu mu wax ci Sëñ Tuubaa Baye Mohamed Seck ni ko Sëñ Assane de nee na ma Sëñ Tuubaa daa spécial ci nitu yàlla yi dafa il est spécial ñi la ko waxee dafa spécial ni ko Sëñ Assane nee na ma bu ñu demee ca pii yàlla ba moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na buy ñëw maanaam yoon buntu ba muy jaar moom dong nga fay jaar moom Sëñ Tuubaa góor yàlla yëpp laa wax nag tout le monde waaw mu ni kaas ba muy naanee moom képp a cay naan moom Sëñ Tuubaa waaw mu ni siis ba muy toog moom dong nga cay toog te loolu Baye Mohamed Seck wax na ko ba tey waaye am na góor gi ñuy wax sëriñ ma Ndumbe Sil la wax na ko ci témoignage ci ni ko Sëñ Tuubaa Sëñ Assane ni ko kaas ba muy naan moom dong nga cay naan siis ba muy toog moom képp cay toog yoon buntu ba muy jaar moom dong nga fay jaar waaye doyul de góor gi mu Yaasin Sil la gis ngeen wax xam ne ko Sëñ Assane Samb bu Njaaréem waxoon ni ko islam bépp benn toll la Sëñ Tuubaa jëriñ ci bu doon gouvernement mayor force armée bi waaw nga xamante ni si li wax ji di rëy ka rëy Sëñ Assane Samb bu Njaaréem wax na Baye Ndonga Caam ni ko ci kaw suuf man Alxasan maa njëkk a nekk taalibe Xaadimu Rasuul waaw te loolu na ko waxee leer na bu ajjumaa ca ngoon ba ñépp di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw tinu jaam ñi koo yaakaar ma lay añal Baye Ndonga ne man ko xawma ko de mun ko ak yomba xam yonent bi façon du jub tooge ku dul Xaadimu Rasuul ni ko drapeau boobee ko suñu jox tiir sagar woo way da co loyu lay man mi lii ci kaw suuf maa ngi nekkal bi Xaadimu Rasuul kon Sëñ Tuubaa man moom ay waxam duma ko wax man Sëñ Assane Samb bu Njaaréem képp lay wax ndax jëmm la joo xam ne dama ëpp man Alxasan salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at sëriñ bi door a feeñ ba nit ñi man ci jot sëriñ Assane de nee na lii ko yàlla may romb na ay kayit salaam nee na ko cey xel muy xalam xamul li bur bi yàlla jox sëriñ Assane salaam te moom rek la ko jox lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis bis bim gane àddina rek la yàlla jox sayyiduna xudar garaat bi mu ko jox ilmu diraaya mooy garaat bim njëkk a jot ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët képp ku Sëñ Assane Samb masaana gis xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon Sëriñ Assane xam na ko moom la yàlla woon gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer boo sotti ndox li na ci biir lépp a ko leer ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee ginne yi kii moo ami ndam saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo Sëñ Assane Samb nee na jëfal na Bamba